تجلك فالشمرة العلم تجري مجراها كعشف يشقط طواما دون رمي بالغلام ما احتاسكم بورا ولن وقت بني وخي نياري وقت بألا جي بني وخي دقيقة تيني يدقى حكا ما بوقع من دايما ندك نيوه نيوه su ñëwé ñu tijil ko jox ko mi ko robé nako sax yow lañuy xaar mu melni da nga nek ci zarbé bo doom yo ñor bo bëgg witi mu tégué ci sa loxo te bo bëgg witi boba dakk ba nga witu non lay partager xam xam non lay partager xam xam nim daan faraane yi ci tante non la daan faraane ci kurusu ma wax la tay sékéré latif mo ci togol moy tour yi nga xamné ku ka lan laar si jamonom gis ko borom mbey kees njëgen wata waaji daf ka laar rek gis ko daw ñëw tël góor gi wàcc escalier sol même mbub mi mu xëm foofu ximali ku bëgg a wax góor gi ne bu mu wax mu forcé ba wax ñaari fan la ci teg dem beneen bi ci des mooy Sidaaj Malick da nga daan seet si digg bëccëg te boobu Sidaaj Malick faa tomb yàgg zahiri benn bi dafa ñëw na ko saxu bu ragal feefu nga jëm mayo si cummi kay te ñu bëri xam-xamam lañ xamoon nii rek waaye ku yéeme woon nañ benn jarbaatam di mag mu mage la tooga mu nettali lu yéeme ci moom góor gi jarbaat bi heure buy dem day war otom ñëw bu ci góor gi mu ñaanal mu doon a xëy benn bis nag mu yàkkam ci dem ba ca yoon xel mi yedd ko cheikh mu ne sama ndejaay ne fii ma di ko fi rom wàññee ko tël rek góor gi seen ko ne alhamdulilahi rabbil alamin te kaw lu ko nijaay lu kaw mu ne ko rasula ma seet si woon bii ak Cheikh na tijjaani ak Cheikh Sidi Haji Mali rasulullah yi fi mujjee jóge ne ma saa xoo tey ku la njëkk a gis yaram alam na safara ma ne yal na ma sama jarbaan njëkk a gis góor gi ne man li tax góor gi yemalu ma ko dara mooy bàyyi na fi njabootam ne jarbaatam Baye Khassim ci Baye Khassim saa xoo fi toog daal di ne kii am na lu mu ñemewut a wax masdar no boobu góor gi mu ne ko ndax masdar gis rasulullah mu ne ko lii mu ne ko gëmmal mu gëmm mu xool jànnoog rasulullah kooku daan na ko def mono na ko ci digg dundam la bind testament man Ibou Sarr ko dinaa faat heure sàngam weer sàngam bis sàngam dat sàngam bind ko jox ko Alhaji Khassim mu téye ko xam nga loolu lul góor yàlla mu ne ko ku amoon ful la nag danaa wax tey benn mbir moo xam gàmm gu muy gàmm ci dëkk séeréet ci àll bi ñooña mer ba dem di ko booleeg Sangor ndax dafa tuugal foofu ñu bëri Sangor woolu ko pale mu ñëw mu ne ko Alhaji Ibrahima maa waroon a ñëw sa nga baax ma waaye mbokk yi kii nañu fi mu ne ko lu xew mu ne ko nee nañ daal bu fa gàmmati suñ sa ñoom mu ne ko wàccee ci suuf nga ashadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ci biir pale bi kat ma wax ko Sangor woy Sangor daal di reetaan naka Alhaji Ibrahima wax ko lu jafe de ashadu an la ilaha illa allah da ko wax ko lu jafe de waaye daal mbokk yow xoon rek ne naa la ko wax ma dool ko la jàllee mu ne ko comme noonu la bàyyi xel nag samedi ji di ñëw fanaa gàmmuwaat yóbbante fay nag ñu gàmmuwaat juróom-ñett fi koog juróom-ñett dugaat ñooñu yàlla lañ daan liggéeyal te yàlla nag boo ko yàllae liggéeyal commencement bi du kii benn wëllu yàlla dafa wax ne yàlla mënul gan soo ko cherché buy añ doo la woo yàlla du añ kan waxin la suy reer noonu suy nekk noonu suy fatu du la fat booy taw te yaa xam ci ëtt bi ngay def bu la xoolee ren ba déwul gis na changé woo lee la indi woon ñor na la mu dugal la te mu la dugale looy baax ba yow ma xeex man tëlë ba nii wajade ni ku man wajade ni ahabati man ahaba ni ahbabtuhu man ahbabtuhu fa qataluhu yàlla ne ku ma sàkku am ma ku ma am bëgg ma ku ma bëgg ma bëgg la su ma la bëggee ray la ñu ne yëf yi moom nit la di am ma sàkku ma bay bëgge dee am ma am ma bëgg ma ma bëgg la rek ray di lay ray ak loolu neexatul ndeke yàlla sa bànneex bi lay ray luy neex yàlla lay neex lu ko naqadi moo lay naqadi yàlla yàlla dafa sutura jërëjëf naa